salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki julli ñuy seetaan di ñuy déglu noo ngi fii ci Touba Assalam ci kërug Laylatul Qadr gi di waajal bis bi nga xam ne moo nekk sunu kanam tey di ñaar fukki fan ak juróom ci weeru koor ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril atum 2022 ñu toog ni Serigne Mouhamadou Rassoulou Mbacké mu sëñ Modou Mahfous Mbacké mu toog nag ak taalibe yi nga xam ne ñoom la feggool muy ak njabootam jëmm ji ngeen jàkkaat lool mu ŋàbb kaamil bi tudd Serigne Khadim Lom bind ab kaamil nag di ko jébbal sëriñam bu tedd bii di sëriñ Mouhamadou Rassoul Mbacké mu sëñ Modou Mahfous Mbacké muy ndaw te alxuraan manees na ko mokkal ko ak bind ab kaamil ak jagle la waaye du ko jóg def ko mokkal alxuraan ak bind kaamil jagle la waaye du ko jóg mën koo def nit mën naa jàng far iji nit mën naa jàng mokkal fa miin waaye mokkal moom ak bindu kaamil ak jagleel suñu borom la ko yàlla jagleel nag nga bind ko loolu tawfeex gu rëy la te kii yàlla dogal na mu tudd sëñ Khadim Lom bind kaamil bi nag tey ñëw ci weeru kooru sellu tedd wi di ko jébbal wasilaam sëriñam loolu jàpp naa ne lu ko gën a rëy ci àdduna amul te kenn ku nekk yaa ngi ñaan yàlla am doom mu jàng alxuraan ba mokkal alxuraan ba bind ab kaamil ba jébal ko sëriñam tey jii nag sëñ Khadim mii nag yàlla taw feexal na ko jàng na alxuraan ba mokkal ko bind ab kaamil nag tey ñëw jébbal ko sëriñam sëriñ Mouhamadou Rassoul mu sëñ Modou Mahfous Mbacké ci weeru koor wi kon dañuy bàyyi sëñ Modou Mahfous Sarr oustaz mu ñëwal nu tuuti ci ay kaddu yoo xam ne dana jëm ci ndax Sëriñ Tuubaa kat moo santaane woon jàng ak jàngale kullu muridi bi yàlla sufal yu dim tilaawati li xëy di zikri xadrusim kon nag ku jàng alxuraan te sëñ bee santaane woon digal naa képp ku wér ci mu jàng alxuraan te ko jàngale kon ku jàng alxuraan ba mokkal wala nga jàng ba bindu kaamil loolu tawfeex la surtout maa nag ndaw loo xam ne li may wax ne ndaw ñi war nañoo gën a góorgóorlu ndax Sëriñ Tuubaa kat bi muy wax ndaw ñi la gën a la njëkk a waxal yaa ayyuhaa zibyaanu yéen ndaw ñi kon ndaw lu mel nii nag bind ab kaamil royukaay la ci ay moromam ñu gën a góorgóorlu ci njàng kon sëñ Modou Mahfous Sarr ñu bàyyi la kàddu gi bismillah aousu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi lazi manna ahla saadati bil ilmi wal irfan wasalaatu wasalaamu ala almabusi rahmatan lil alamin sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din assalaamu aleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu ngeen ngaa màggi nuyoo di leen ziyaare ngeen ngaa màggi ziyaar di am mbégte mu yaatu ci fekkee jataay bu tedd bi nga xamante ni noonu ko sëriñ Mouhamadul Muxtaar waxee rek noonu la demee muy sëriñ Khadim Lom mi nga xamante ni taalibe la ci sëriñ Mouhamadou Rassoul Mbacké mi bind alxuraan te ku ne xam na ni bind alxuraan am na lu ko jiitu ndax alxuraan bala nga ko mën a bind da nga ko jàng te jàngin wa wér waaye da nga ko mokkalin wa wér nga door ko mën a bind yooyu yëpp nag li muy jafe-jafe bind gee gën a jafe mu doon cër boo xamante ni li sëñ Muxtaar wax rek moo ci ne cërëb suñu borom la bu muy xool doomu aadama bu ko soob mu defal ko waaye it muy ak jagle nag ci sëriñ Muhammad ndax mu may wax léegi nii mooy taalibeem bi njëkk boo xam ne bind na kaamilub alquran jébbal ko te loolu kon day doon buntu boo xam ne ku ko defati rek maanaam da nga ko cay fekk te wa saabixuuna saabixu ulaayikal muxarraboon alquran nag day péeteeg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ndax ku ne dégg na mu ni kanzil kitaabu wal hadis wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab waxan na ni alxuraan day mooy sama fàgguteef du dajale poñaxtiit te du dajale leneen mooy téere bi nga xam nit moom la joxoñoon ni kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi ci moom lañ yaakaare muccuk addina waaye ci moom lañ yaakaare it muccuk alaxira ni ko kitaabun karimun min karimin mu karimin ku fiitu bil aada wa sanba wa sarka ñett yooyu sëriñ bi wax ni moom la ci fegu muy al aada noon yi fegu ci bokkaale fegu ci lépp loo xamante ni lu génn ndigalal yàlla la doy na sëkk ci ñu xam ne alxuraan moo dib cëram moo waxan sunu borom ni ko awrastani kitaaba baaxil akrama yow sunu borom yaa ma donn loo téere bi ni ko malaktanil kitaaba moom loo nga ma téere bi wax ni sunu borom laqante ni rabbi lisaanal arabi wali bi xadayta kulla arabi làmmeñu rab bi nga ma defal ba ma fegoo ci lépp dama koo dellawaat ci alxuraanul karim ndax moom rek la way kon loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li tax alxuraan képp koo xamante ni mas nga cee am ab cër ca jamonoy sëriñ bi ba def ko nii nga ko def yow sëriñ Xaadimu Rasuul jox ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñaari loxoom yu tedd ya la koy nangoo te képp ku ko mas a indi la alxuraan bind ko nii nga ko bindee itam dana ca mbég moo xamante ni du yem ak lenn loo xamante ni lu mu feggool la kon nag tey def nga loo xamante ni lu rëy a rëy la sëriñ bi it bég na ci mbég mu rëy a rëy ba tax mu woote jataay bu tedd bi nu bokk toog ngir wane mbégteem ak kontaanteem goo xam ne amee na ko maamam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daan amee ci alquranul karim kon nag li ci des moom ab soññeeku la rek ndax lépp da cee ne maa faratnaa fil kitaabi min shay'in suñu borom daa xam ne bàyyiwuma ci dara
te mujjantal ak jës bu it moom la ci sëñ Tuubaa way huwa sifa min kulli daa liman alayhi tamada wa man abahu turida sa hasratin wa nadami mooy pajeg lépp lu mu mën a doon boo demee ba ci biir sax mu ngay wax naan wa huwa allazi man adbara anhu wa ma tadabbara fi ansa rabbul wara adduhu katan lil wami mooy li nga xam ne ku ko mën a wan ginnaaw jëm ci leneen lu mu mën a doon ak looy mën a fexe loolee du la jariñ dara ndax ak réccu rek lay mujjee ndax alxuraan ay lépp kon jërëjëf sëriñ Xaadim Loum ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci turu sëriñ Mouhamed Mbacke ci tawfiix ji nga xam ne def nga ko ci bis bu tedd bii di bisub laylatul xadar bii nga xamante ni sunu borom wax na ni xayrun min alfi sahrin taxan sëriñ bi di wax naan alhamdulillahi al mujibi sil xadar man xasana fadlan bi laylatil xadar kon daal li ñu koy tëje rek mooy di la ñaaxinu sëriñ Mbay Jaxate wam waxal ni dawal baraw ñoo ngi lay yuuxoo ko soow aka naw aw rab bu koy xaj di baw ne yokku xel rëwagut gasal te wëy te bul gestu it jal bii nga gas ndax kuy gas di gestu jalam lay ngeen gi ndam du ko jël ginnaaw jël bu rëy nag du ndam xëy bënn rek di ndam noo ngi lay ñaanal ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul dooley sëriñ Cheikh Awa Balla sunu borom barkeelal la ni mu barkeelal alquran bi jaahil xadim isatil maxdum wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëf sëriñ Modou Mahfous Sarr macha allah kaddu yi mat na lool te ku dégg kaddu yi dana xam ne borom xam-xam wax na waaye ku dégg kaddu yi da nga xam ne ku bëgg alquran wax na waaye kuy dund alquran wax na it kuy dund jaamu yàlla yi wax na jërëjëf sëñ Modou Mahfous ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm kon dañuy jox sëñ Gallo Diop moom it sëriñ daara la jàngalekat alquran la bu fekkee jotaay bi mel nii di doomi daara am na kaddu ci loolu donte na ñaari baat la it ñu bàyyi ko mu yëkkati ko sëñ Gallo bisimilah. de wattu ko ba binda ko loolu yombut comme ni ko sëñ bi waxee nit mën na jàng alquran ba mokkal sax fekk du ko mën a bind nga xam na ne alquran bi yëpp baaxara ba ilan naasi nga bind ko di xooloo loolu wax dëgg yàlla xiimtal te itam kenn ku ne war na sax waaru ndax de nekkul loo xam ne lu yomba la waaye nag alquran dafa nekk mbir moo xam ni xiimtaan la mujiza la ndax tey de boo gisee tey sëñ Touba tey ni mu fonki woon alxuraan ak li nga xam ne moom la am lépp ci alxuraan la ko jëlee moo tax da ko fonk kilifa yi di ñu fonk alxuraan hatta yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xayrukum man ta'allama alxuraan wa allamahu ki gën ci doomu aadama yi mooy ki nga xam ni moo dafa jàng alxuraan ba moon ko ba pare mu koy jàngale ala kulli haal kon alxuraan ngëneelam kenn xamul ñaata la. ba tax na ñu ngi am mbette bu baax a baax sëñ Ahmed Mbacke mi tam fa tabaaraka ñu ngi koy nuyu di ko ndokkel moo ko ay magam ñoom Baye Seck Mbacke Baye Khadim Mbacke ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ndokkal jiital ci nuyoo bi seen waajuram mooy xalifa bi mooy Serigne Modou Mahfous Mbacke ñu ngi leen nuyu di baax am ci mbette bu baax a baax nag fa tabaarakallah kontaan naa bu baax a baax nag fa tabaarakallah waaw ba tax na alquran jullit bu ne dañ ci war a góorgóorlu kenn ku ne dañ ci war a góorgóorlu ndax de tey boo gisee diine bi képp koo xam ne loo ci mën a am rek ci alxuraan nga ko jaarale kon loolu nit ki da ci war a góorgóorlu de tey bu ñu seetloo tey doomu aadama yi ñu ci gën a bëri mokkulu sax Fatiha de kenn ku ne xam na ko mokkulu Fatiha doo julli woo waaw julli woo ba tax loolu tamit lu jar a bay xel la lu jar a bàyyi xel la ndax yonent bi moo ne la salaat li ma lam yaqra bi faatihatil kitaab julli am dudul da ngaa jàng Fatiha kon nag ñu ngi leen ndokkeel di leen nuyu bu baax ba di bëgg bu baax ba di jégal na di jégal bu baax ba fa tabaarakallah jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf tabaarakallah waxaan wax yàlla tabaarakallah